واجهتكم بهذه النصيحة faltaqbaluha. am na xew-xew bu fi xew bopp fii la nu Serigne Touba tàggale ak saytaane ndax kooku taxawoon ci bunt bi xam ngeen ku mu doon ñu ni ko déedéet mu ni leen war ngeen a sant yàlla bu baax de ndax kooku taxawoon ci bunt ba day Iblis noonu bu yàlla bu mag bee te lu rëy ko taxoon na jóg te ku mu fekkoon ci kaw suuf ku dul man dana fi yàq-yàq goo xamante ni bii kenn dootu ko mën a defar loolu fii la xewe ci Ceyeen Jolof fii daal fi nga mën a ñëw mu wóor la ne ni fii ngay teg sa tànk sëriñ bi tegoon na fi tànkam jàkka ji bi sëñ Makki Madina ñëwee fii la ñu fekk fondation ba mooy brique yu xonq yooyu moom la ñu yëkkati mooy jàkka ji nga xam ne fi nga taxaw di julli foofe la sëñ bi daan taxaw boo ñëwee fii ci buntu kër gi itam jàppukaayu sëriñ bi defe naa mu ngi foofa gis ngeen ko maanaam jeexitali sëriñ bi boo ñëwee Ceyeen Jolof defe naa fii rek ngay ñëw mu wóor la ni fi ngay dox sëriñ bi daana fi dox ab teen a ngi nii benn ci néegi sëriñ Touba yi ca néeg ba fa la ñu bënn teen bi mumtasila na kullama bihi amar rabbukum alladi hadakum wa amar